alaykum sama gaay ñu leen di ziar bu baax baax di leen ñaanal jamm te diko sakku seen ñu leen koy waxe sa su nek di leen wax ni sa yu xew xew amé Sénégal wala sa yu ñu amé lu ñu dégg di leen ci indi suñu carte wala soit que ñu dalal ci ko xamantene dina ci mëna wax lo xamantene nit ñi dinañ ko mëna dégg tay ji ñoo fi la Coruña Espagne tay bo gisee ni Sénégal ciow amna fa ciow tamit yag na fa am tay ji Macky Sall relancer wu ci candidature am ni du bok hein tay ñu ngi ci am Seigne Abdou Ndour di lay ziaré bu baax baax Seigne Abdou di la ñaanal jamm te diko sakku ci yow gis nga ñaari fan yi yépp luy ay di njambat gis nga Sénégal fi toll ni fi ñu toll tay Macky Sall néna du bokk du poser troisième candidature nga gis Sénégal ciow li xam nga xawna bari instant bi ñu lay laaj yow lan mo ci sa xalaat waaw papa ma ngi lay nuyu waaw ciow li lim ci xalaat moy bon Macky Sall pour l'instant néna mom du poser troisième mandat parce que apaisé na ñëpp pour l'instant ñu toll parce que fim nek ni tollu won nañ moment bo xamné bo jafé jafé yi metti na xat xat yi metti na xex bi metti na yaq bi metti na mais depuis lors apaisé na mais nak li ni xaar ci mom ba légui dafa dess parce que amna lo xamné bo nit ñang ci am doute di xalaat né apaisé na mais amna lu dess li dess yow xam nga ko man xam na ko moy candidat bi nga xamné ñun mom lañ yaakar nako bayyi mu bokku keneen bokku ñu dem ci jongante bi lol dal lañuy xaar be xel dal tey na quoi ci yenn information yi nga xamne ñu koy dégg kané apaisé na mais amna lu dess pour mu apaisé normal Sénégal tranquille ñu bayé yaq bi bayé tal bi té xamné amul njariñ mais li ni gëna bëgg dal moy mu bayé sonko mu dem ci élection yi quoi lol dal su ko défé Sénégal jam am quoi ba légui discours bi mu joxé waxul ni sonko du bokk mom wax na ba jéxal sax tudul turu sonko dafa wax ni képp ko xamanténi yoon may la pour nga bokk di nga bokk képp ko xamanténi yoon mayu la pour nga bokk sax du bokk nam lolu xel mën nako xalat mais tamit instant yi ni comme relancer woné ci 3e mandat bu rek est-ce que ciowli warul fay wa mais pour mu fay moy lima la wax rek pour mu fay total il faut mu bayyi sonko mu bokk ci élection yi lolu moy fay ciowu Sénégal quoi mais duma poser au 3e mandat ba paré nga barricader keur jambour bayi woko mu dem ci élection yi lolu lan lay nuru lolu tamit benen affaire la mais pour l'instant apaisé na lim doon xaar ci mom def nako Union européenne Afrique Europe ñep ñing koy wo contane ci bon acte bu rafet bi mu def mais dafa am lu dess li def moy na bayi président Sonko mu poser wu ci élection yi jamam Sénégal so waxe baye day melni Macky Sall mom moko téy yow da nga japp Macky Sall moko téy wa mais bu ko téwul lan lay doon parce que mom la ni xalaat ni moko téy té lolu sax mo am té bobu mom yow sax bop xam nga né bon su sonko bokulé ci élection yi Sénégal dina xaw metti mais bëgguñu tamit tok fi di gis ay images yo xamné ñuy taal Sénégal di yaq di taal ay osan lolu rafet lu wun ko quoi dañu bëgg Sénégal pays de la teranga ni nu xamé Sénégal ci monde entier fo dem ñu né la Sénégal nga dëkk bon ñun ci acte bobu lañ bëgg di dox quoi la moy li ma la wax sank rek waaw bayyi sonko mu dem ci élection yi jamam Sénégal quoi da nga japp ni wala li nga wax légui da nga japp Macky Sall mo té président Ousmane Sonko mais sans bi Ousmane Sonko bu ko yoon xagne né ko du bok ci élection yi instant yi wa ñi nga xamantene ñoy patriote yi nan lañuy réagir bu bo wa mais bu boba moy li ma la wax rek parce que bu boba jafé jafé day am amna ñu né sax dafa bëgg téé Sonko dëkk bi tak mu poser wu relancer wu wat 3e mandat loolu gaay ñu koy wax parce que affaire politique la kenn xamul waaw mais dal apaisé na tranquille na def na acte bu rafet man mi ma rafet lu ko mais pour mu rafet ba rafet na bayyi Sonko mu bokko bon Karim Wade nenañ day bokko xam nga fu Karim démé boy bokkat élection Sonko bu fa bokulé koku lan la lay nuru parce que dafa melni ñom amna lu ñuy peur amna lu ñuy ragal waaw ragal bobu nak nan ko dindi tek ko fele baye sonko mu def ci election yi quoi lol dal moy afrique tay bo demé ci APR parti Macky Sall bo demé ci APR comme Macky Sall néna bokul kan nga japp ni moy numéro 2 pour lol lolou mo jaaxal nit ñi man mi xawmako yow soko xamé nga wax ma lolou mo jaaxal ñep APR mom wax deug yalla man gisuma ku fa meuna ah man mom gisumako quoi Amadou Ba Alengui Ndiaye ño bon man dal Matar Ba Matar ba bay man dal gisumako quoi franchement Sonko président et puis yasta jeexna alors comme Macky Sall amul plan B légui xana pastef war nañu am plan B bu Ousmane Sonko demul kan mo wara demal pastef waaw bu Sonko demul aussi kan mo wara demal pastef El Malik Ndiaye bon ma nga fa bon ngañ demba bi ngay gis ni bon man gis na ne bu fekke dañ ko téy ñu nit ñu indi suñu estrasi
jital ngagn dem su démé ba jël affaire bi jël ko jox ko sonko lolu tamit xel la ta gaay ñom xamna na ñi nga xalaat lolu ngagn dem ba jital ko loi sénégal du ko nang mënu ñoo fal ngagn dem ba après wëlbatu ko jëlaat affaire wa mais lolu lu ci nekk mën nañ ko waxtaan rek bu féké né loi bi du ko nang wit ñun dal gëm na né sonko dina bokk quoi bu féké né na du bokk nak sénégal jafé jafé yi de gëna yok quoi parce que xam kéro gis na france 24 interview sonko muy wax bo ñu xeylan démé ñom état bi ñu né rafet lu wunu lolu quoi ñu na rafet la wun ko wa mais le toute façon dal moy apaiser bi mom mo ci wara jitu te jitu na ci def na ko afta bi rafet na ñep ñu koy rafetlu mais na baye sonko mu bok ci election yi quoi wa lol dal moy jamm bi quoi man lol la gis tay gis nga opposant yi ñu bari dañuy wax ni dañuy nekk ak sonko rek mais bëgguñu ko buñu sañon sonko du bok ci election yi ku melni Bartolomé Diaz mom tamit deg nga ko fani muy sanni xéer ku melni Ousmane Sonko wa mais lolu amna bat gis na ni mu commencé doxale bat mom bula ken jaxal mom bat mom wax deug yalla mom tay ji ni ci wéru won ci mom yépp commencé nan rocéku bëgguñu mu dem parce que bat bo gisé mu génn barki dem manan tontu du forox ay kërëb kërëb lu nekk mu dugg ci di wax bëgguñu sonko yalla ñu mom khalifa lay khalifa sall lay xalal quoi defal bat nak xam nga amna popularité li tax mu gagné 3 fois mairie bu Mermoz sacré cœur Mermoz mu gagné ko 3 fois tay ji mairie Dakar patriote yu bari dañu wax ni Ousmane Sonko motax mais lolu mo am effectivement mo am bat Dakar la deuk de way non Dakar la deuk Ousmane Sonko motax mu gagné non Ousmane Sonko Ziguène Sor la deuk Ziguène Sor la deuk mais Sonko mom motax yawé askan bi même du bat rek mbollem ko xamantene ci yewi askan yu nekkone ahmed ay dara wax nako deng nga lu mu wax budul won sonko menam bon limu am ci ay du sori dal man mom la lay meuna expliquer mom sax xam nako da koy bagn me xam na ne sonko motax mu gagne maire dakar bi bat mo la gëna xam lolu ok khalifa sall tay ji buñ ko balé mu wara poser wat candidat wara bokku ci election yi 2024 yow ëlëgo khalifa sall parce que yow tamit bu fekke fuñu balé khalifa sall bal fa Karim Wad est ce que mënuñu fa bal Ousmane Sonko wa jeexna legi wax nga wax bi moy lima doon wax sank rek lolu mom yakarna ne parce que deg na ci discours président mënuñu ñewon ci dialogue bi bon dalay leer na ñoo ñep dañuy bok mais ñoñu mënuñu bok te Sonko du bok moy li nga wax rek Khalifa Sall fu mu bokke Karim Wad ñew bok mais nan baye Sonko mu bok jamam jeexna wa tayji ñi nga xamanteni dañu nekkon ay mbeur wala ñu nekkon ay nit yu nga xamanteni dañu si won Macky Sall invité won na len palais defal len dara ñu genn ni Macky Sall lañ andal Macky Sall tourné wat ni poser wul candidature ñoñu ëlëgu ñoñu ñoñu seen ëlëg ñaaw na bu yagg boy waaw ñoñu mom boy man affaireu mbeur mom boy bëgguma sax kenn di mako wax ay mbeur ni affaireu mbeur mom boy mbeur mom amul dara lu mu mëna yokku Sénégal quoi affaireu mbeur mom ta gaay yewu na na jeunesse bi légui conscient nan yewu nan ay di top ci ay mbeur di daw ak lolu wa mbeur yu ñëk ya d'accord génération yu ñom tay jeune ay yikini ñoñu defar nañ afta bu rafet xalal leen mais génération bi ma gis ni yow gis nga leen seen biir sax ñi ngi genn di xolo mini cété ministre bi xaaliss biñ leen joxon ak yoy ñom seen biir lolu la affaireu mbeur mom boy buntu sori quoi man ay mbeur mom wax deug yalla ñu bari dañ wax xaaliss doxul jam Macky Sall ku mu wo jox la xaaliss ding ko wuy wa mais en tout cas dal de toute façon ding ko wuy ji doko wuy ji mais man ci cadre mbeur yi nga ma doon wax la lay wax parce que Macky Sall non lay politique ñom seen politique yeb lool la te président Sonko wax na len ko ku nu jox jëlal lek mais bo waré voter xam nga ni ngay def parce que tay Sénégal gis nga nu dekk bi metté nit ñi nu nu sonné tay bu nu ñëwé wala ci ruxu door la ben ki mais jëlal mais non est ce que yoll xaal Sénégal buñ ko sédélé bam jeex est ce que Sonko bu ñëwé dina fekk dara wa mais nak loolu benen mais gooma né dinañ ko sax saxé nonu parce que Sonko tay bon sédélé ba mu jeex avant muy tok bala Macky Sall di dem bu fekké né mom mo fa né dinañ ko tégal plan bi wax né ko li mo fa néwon ak li loolu ok fiñuy jeexalé moy Idrissa Seck gis nga ko mom tamit dawon na dugg ci ngor gi après gennat na moy chef de l'opposition après tamit nga gis ni Macky Sall tamit day dem nga yakane Idrissa Seck bu bokke parce que election yi passé mo jëlon deuxième tay di nga yakane bu bokke mënul jël premier comme ko mo jëlon deuxième non fou pé pousser rek xana deux mois ci wara top troisième sax du ko jël idi
2019 mo jëlone 2019 ak légui bokku ñu boy dafa daw dugg fele idi dafa ciub drapeau non du sax jël dara sénégalais tamit dafa ñu idi mom ci bopam mom boko xolé muy wax sax nga xamne dafa jeune wu ci lu bari même bougane gay sax nga wax ko mom mu nekk président sénégal mo gën idrissa seck dina bougane gay dani mo gëna am opportunité pour nekk idriss pour nekk président ka idrissa seck defal attention comme bougane mën na ful bougane defal ndank bougane bougane businessman non bay len sen yoy arama bara lan la arama bara lan la won lan la non arama bara bu ñu lan la def lu extraordinaire gambi lan la wa mais bu motax manela bu wax ne bougane fim nekk ni estrasi bi mi joué mo gëna dal xel ñep parce que ins bi boy xol dafa tafu ci côté sonko té lu baxam lu raf patriot ci kaw yep ins bi ñu koy apprécier hein ndey dor sonko ko non wayam ins bi mom demul ci dialogue ñew na ci sonko lu sonko wax mom lay wax parce que mo gëna rafet fim nekk ni parmeres ñom batté li nak yoyu dé tay ji man bu sonko demulon bu ma don hotel sax bougane lay hotel bu sonko pousser mom mo ci tek way bu sonno ins bi mo fay nek ci regalay bo demé bir town ngay doxontu ni di wax bougane lan lay wax dé parce que mi ngi jëmbat affaire bu rafet parce que gaay bu gutunu gis bartel ni bu gutunu gis khalifa sall te bougane mi ngi ci souf di def acte bu rafet di wéru di wax bu baax baaxu sonko te senegalay ñom moy lolu waw légui fiñu jéxalé moy juste que ñun fiñu jéxalé moy point bi nga xamantene moy dernier point bi nga xamantene mom lañu wara laal jeexa parce que tay ji so gisee ni bu ñu ciowli li mu am Sénégal lu bari lepp Macky Sall dafa mel daf ñu wan defayay wan ñi nga xamantene bëgg nañ Sénégal ak ñi bëggul Sénégal ak ñi nga xamantene seen poste kesso mo leen ñor parce que tamit da ngay gis ni Macky Sall bimu fi toge ba legi kep ko xamantene ni defaya nga rek Macky Sall sulli nako ba wan ni Sénégalais ki defaya la Sénégalais yi bayiko après ni ngay gis lolou nonou Macky Sall rôle bobu mu doon jouer bimu nekké toute la mandat bi yépp bimu ci nekké mu doon jouer rôle bobu yow lan nga ko mëna gissé lan nga koy gissé manam ñi néwon ci wétam wala non pas ñi nékkon ci wétam mais ñi nékkon ci entouram di wax di dañoo bëgg Sénégal Macky Sall wo len ba paré ñu ñak seen crédibilité comme ça ku melni Cheikh Yirim Seck ku melni Bamba Fall xam nga ku melni lu bari na mo bonon ba ci Idriss Seck mi sax parce que lama amone mo gën ci lu mu nek lolou ñooñu mom ay ma jambal jaay xam na fi ngay waxe ñooñu dal mom bo bëgge deug mom instant bi may wax ak yow ni sénégalais déglo tun len sénégalais xam nan dañ conscient quoi xam nan fan la ak naka la ak ñan la quoi ñu kal ko fofu mu jeex quoi waaw sénégalais yew nan lu baax quoi mo de la fin waaw moy jammam sénégal rek boy pays de la terre nga lan wax jamm am senegal delu ci gaay bay tal bi yakh yi tout ça senegal am jamm quoi donc senegal non nga nekk ak sonko bu bari non bay tal sonko mo diglé ñu tal non sonko diglé wul ñu tal résistance lan wax bagn résistant ak tal bokul manam bagn kat nga yow bagn kat nga xam nga da ngeen di jëwaat lé quoi kuy dem di yakh ak kuy résister wu manam ñu tek la lo mais c'est normal mo am fep yow gis nga li am france gis nga li am yenen dekay tal moy ngay jekki jekki rek dem ñu autoriser la dara nga fi pour résistance nak say ak ak say yelef droit de l'homme lan wax manam li dan la ko tek tamu ta lo xamantene sa waref la dang ko wara def nga fippo legui nak fippo bobu lan motax autoriser wu nuko te lolu dafa ne ci loi bi lolu moy indi te lolu Macky Sall xam nako bana yaayef ñi ngi lay sant di bu baax wa Pablo merci jam rek yaayef rek ñi ngi bege bu baax ñi ngi lay ziar bu baax di len wax ni fi lañ doon jéxalé suñu waxtaan bi ak Abdou Nour tay ji waxtaan nañ ci point yu bari hein di len ziaré bu baax baax di len ñaanal jamm te diko saku ci yeen di len wax ni Sénégal ñun ñëpp ñoko bokk benn bop la kenn mënu ko xar ñaar parce que Macky Sall juddul lu Sénégal nga fi lu yag Macky Sall juddul te da fi jëgelu yag Sénégal nekk fi kon Sénégal ñun ñoko moma ñun ñoo bokk nday ñun ñoko bokk baay neen baay xiro be ngaayo bi ak xex bi te liggéey Sénégal ñu fokki ci Sénégal may ziaré yeen ñëpp di len ziaré di len ñaanal jamm te diko saku ci yeen.